sëñ bi fii sëñ Tuubaa itam daana wax ngëneel yu bari ci yoo xam ne liggéeyal yonte bi am na ko liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daa bari ngëneel sëñ Tuubaa da wax ne daana ci wax yennati mbir yu ko dikkal ci liggéey bi muy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne liggéeyal yonte bi ci laa ko amee loolu li bu ko daa wax day wax ne loolu dama koy wax ngir sant yàlla xam nga suñu borom da wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis xéwal yi la yàlla defal te ko waxtaane ak jublu ci sant waaye bañ ko wax waxi ngistal moo tax na sëñ bi daa wax xéwal yi ko yàlla def jublu ci nag ak sant moo ne wax ne xultu wa qasdi tahaddusun bima lii qaadahu wala yurini niqamam mooy lii sama jubluwaay mooy sant waxtaane xéwal yi ngir sant yàlla bokk na ci li mu wax ci li mu amee ci liggéey yonte bi mooy li mu wax ne dalla ala kawni xadimal mustafa salla alayhi rabbuhu kama taba fawzi bi shay'in gaaba an siwaahu wa anna daaka fi lladi yahwaahu wax na ne bokk na ci lii tegtale ne man maa ngi liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li koy tegtale sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma ci amee te mooy amee naa ci mbir moo xam ni ku dul yonte bi sallallahu alayhi wa sallam rek ëmp na la gaaba an siwaahu ku dul yonte bi rek li ma ci am ëmp na la li ma amee ci liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ëmp na la loolu nag mooy tegtal ne man maa ngi ci liggéey bu wér maa ngi liggéey ci anam gu wér di ko liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni itam li ma ci amee itam lu yonte bi bëgg la itam wa anna alladi fi lladi yaxawa ci li yonte bi bëgg yonte bi gërëm ko la baax te yonte bi tànn ko loolee laa ci amee te ay mbir la yoo xam ni ku dul moom rek ëmp na la wax na feneen itam ni wa huwa alkarimu alladi li qaada xidmatahu wa qaada li minhu sirran yufhimu al ulama wax na ne moom mi mooy ku baax ki nga xam ne am naa tawféex yi di ko liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam waaye itam bokk na ci li ma ci amee mooy secret boo xam ni day wedam loo mboolem borom xam-xam yi yàlla jox na ko ci ay secret yoo xam ni day luuloo day wedam loo borom xam-xam yi wedam mooy ñàkk mën a wax mooy bokk na ci mën nañ koo jàppe rek lu mel ne xam-xam yi ko yàlla defal nga xam ne ku mu toogal rek loo bari bari xam-xam ndax bari na xam-xam yu mu am yoo xam ne jëlewu ko ci njàng moom sëñ bi yooyee nag ku mas a toogal te ngay borom xam-xam da ngay mujj nongul ko moom sëñ Tuubaa xam-xamam te ne boo demee Murtani bari na ay niti xam-xam yu mag yoo xam ni ci jamonoom dañ daa wax ne ñoom sëñ Tuubaa nongul nañ ko xam-xam bu wér ndax nattu nañ ko ci xeeti fànn yi nga xam ne ku dul borom xam-xam dëgg-dëgg buñ la ca nattoo nga daan te yépp buñ ko ci nattoo day jàll kon loolu mi ngi ko amee nee na ak xeet yi mel ne moom waxut secret bi dëgg-dëgg waaye mooy yi mel noonu rek ci ay xeeti mbir yoo xam ni ku dul moom daanaka wala jaaroo fi mu jaar yàlla dana ko taw fexal wa min xidmati rasuli sallallahu alayhi wa sallam xaaza cheikhu sirran aziman afhama al ulama wa ajaza al mutasawifata xaasatan qabla aamati nnaas wala garwa wal amru kadalika an nara quwata taasiri shaxsiyatihi ala aljamahir tazdaadu kulla yawmin wa qudratuhu alfaiqatu ala aliqnaaci tatadaacafu ala marri zaman mima actaa altariqata almuridiyata jazibiyatan facaalatan makkanatha min istiqtaabi aljamacat والأفراد إلى صفوفها فصارت بذلك عملاقة الطرق الصوفية في المنطقة وأمس الشيخ المؤسس كبير الشيوخ وسيبقى السر في هذا أمرا مبهما dafa wax ne bokk na ci secret yooyu sëñ bi junj foofu yoo xam ni tax na borom xam-xam yëpp wedam ci ñàkk xam dëgg-dëgg secret yooyu mutasawifa yi mooy kilifa yu baax yi sax borom xam yu baax yi ak nit ñu baax ñi sax agguñ ci man koo xam dëgg-dëgg loolu mën na ci moom daa mel ne junj na ci rek ne maanaam yooyu ko yàlla defal tax na buñ gisee jeexital bi muy jeexital ci nit ñi maanaam li mu amee ci boromam rek
moo tax ji mu am jeexit ju rëy yoo xam ne mi ngi koy jeexal Sëñ Tuubaa xam nga ne am na jeexit ju rëy yoo xam ni bi set day yokk nit ñi dañ ko bëgg koo xam ni daa sax duñ ci ànd ak seen sago léeg-léeg loolu nag ba tey secret bu lëmu boo xam ne kenn xamul sabab bi ñi bëgg li tax nga bëgg Sëñ Tuubaa fi ne mënoo koo expliquer mënoo koo wax nekk noonu itam sëriñ bi ci jamonoom képp ku mas a toogal su wax ak yow rek sa xol day daal di nangu la mu wax loolu ba tey lu yéemu la ci moom loolu moo jural yoonu murit gaaw a xëcc nit ñi xam nga yoonu murit yàggagul ndax sëriñ bi ñu ngi fi jógee 1927 te itam mën nañ ne daal ay 1895 xam nga la dem ci géej gi ba mu tàmbalee woote ca Mbàkke Kajoor loolu ay 1882 83 du sori foofu loolu ak léegi nag mën nañ ne téeméeri at yi bu tegee la muy teg ma tëggut fanweeri at 83 ba 1883 ba 1983 loolu mooy téeméeri at 83 ba léegi nag fanweeri at la ak lan ak lu topp kon téeméeri at ak fanweer mën nañ ne la am ci bu fekkee ni jàpp nañ ne foofee la yoon wa sosoo ay loolu ay mbiri xam-xam ne yoo xam ni aju ba mu tàmbalee woote daal mooy booba waaye li ñuy tuddee yoonu murid am na ñu jàpp ne bi mu jotee wird bi la juddu ndax wird buñ maanaam tariixa buñ ko waxee ci tasawuf mooy wird maanaam yoon wu am ak wird woo xam ni bokkalewu ko yeneen tariixa yi loolu la ñuy tuddee tariixa te tey am na kilifa yoo xam ne dañuy àgg ci mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti waaye kenn du ko tuddal yoon ab tariixa te daana àgg ci gis yonente bi ni ko kilifa yu baax yépp gise ca ñu baax ña la Sëñ Tuubaa jëloon na kiyam jëloon na wirdu xaadir te jaare ko ci moom moo yeesalaat wirdu xaadir moom daana wax sax ne ku may yedd ngir maanaam wirdu Cheikh Sidi yi ma jël Cheikh Badwi wal Xadari xam nga loolu la ci wax koo xam ne ma yedd ngir wirdu bi ma jël wu Cheikh Sidi yi na xam ne moom suñu mbir maa ngi moom dana wute ndax lam ne bëgguma caane njub bu fekkee lam ne lu juble itam bëgguma koo ko njub moom kon nekkoon na jël ko léegi nag Cheikh Sidi moo xam nga amul tarix kenn du ko tudd tarix ndax amul wérd bu ko yónte bi jox moog Cheikh Ahmad Tidiane ñoo maase waaye Cheikh Ahmad Tidiane fi ne dañ ko tudd wérd ndax dañ ko tudd tarixa ndax dafa am wérd woo xam ni bokkaliwu ko yéegi des te moom doonoon na saadali duggoon na ci yeneen tarixa itam moo tax ne yenn borom xam-xam tasawuf bi di wax ne wérd bi mooy tax tarixa judd Sëñ Tuubaa ba muy njëkk a tàmbalee woote booba wérdu xaadir la doon jëfandikoo daan ko jox it mag ñi ma àndal amoon ndigal ci yonte bi itam ci yar leen ci ginnaaw bi jël na yeneen wérd yi waaye da ko jël ngir barkeelu rek ginnaaw bi nag bu ñëwee ba Mauritanie nag la ko ci atum ci bag sasin foofee la ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam joxe wérd bi nga xam ne wérdu maaxuus wérdu boppam woo xam ni bokkut ak yeneen wérd yëpp boobee nag la ak maanaam li ñuy wax tariix ci bu fekkee dañuy wax ci wàllu xam-xam maanaam ak lu tege ci ay tegtal waaye nag lii moom mooy maanaam ba mu tàmbalee woote moom ma nga tàmbalee ci Mbàkke Kajoor loolu boo léegi nag téeméeri at la ak fanweer ak nangam yàggagul waaye gis nga yàlla def na tawfeex yoon wi dem na fépp mbooloo mi ci nekk itam waxtu dañuy gën di yokk donte nag ñi nga xam ne ñoo jiit maanaam waxuma ña ca kaw waaye suñu classe bi nga xam ne dañ leen tudd ay sëriñ la ñu war a ne nekkuñ ci loolu it yeexal na doxu yoon loolu wér na nañ ko war a xamle wuñ ko noonu waaye lu ànd ak loolu lépp teewul jëmmi Sëñ Tuubaa ji moom mi ngi des di xëcc nit ñi di ko sopp waxtu ne mu jaral leen seen lépp loolu nag ba tey ci secret yooyu sëñ bi junj rek ne mi ngi ko amee ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim wax ci yooyu mu amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci liggéeyal ko
mooy fa kullu man xassahu lbaari bi xidmati fala yulaaqi siwa albushra walam yahini képp ku yàlla jagleel liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte rek lay taseel te du doy di mukk wax na itam wa bi xidmati almustafa sallallahu alayhi wa sallam qahara al aadaa alladina kaanu yatarabasuuna bihi wa tarada iblis alladi kaana yatarassaduhu fi ljihaati al arbaa ci liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne itam ci la note mboolem noonu yàlla yi ak noonu lislaam yi ci la dàq itam iblis mu daw wax na ne ala alladi kawni xadimahu zahar fi lbarri walbaxri wali qitli qahar wax na ne nekk gi ma nekk di liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na fépp waa géej géej jéeri ji ñëpp léegi xam nañ ko séen nañ ko mu leer nañ mooy nekk gi ma nekk di liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam waaye wali qitli qahar mooy sama noon yi nga xam ne dañ koy tërali pexe ak yëf ñooñu suñu borom notal na ma leen ci barkeeb liggéeyal bi may liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam kon liggéeyal yonte bi gis nga yi ma waxagoon da nga ci dégg ne bari na yu ci ne ay sekkare nga ci yu bari yoo xam ni kii liggéeyal yonte bi rek moo koy am bokk na ci itam not gi ko yàlla notal noonu yi dooti mën nañoo déggee ne kon ci barkeeb liggéeyal yonte bi ci la ne sallallahu alayhi wasallam alladi xidmatuhu qad sarafat li gayri al ida maan fan sarafat loolu wax na ko mooy liggéey bi ma koy liggéeyal sallallahu alayhi wasallam moo dox sama digganteeg noon yi maanaam noonu yëpp seeni pexeek luñ mën a fexe luñ ma mënal dara li ko war mooy liggéey bi may liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam am na feneen fu mu wax ne alhamdulillahi alladi axrajani min yadi iblis alkathiri alfitani ila alhuda bi xidmati alkitaabi wa xidmati almuxtaari di sawaabi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom a génnee ci loxol iblis jëme ma ci ak njub te ma teg ko ci kaw liggéeyal alquran ak liggéeyal sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fu wax ne xidmatu xayril aalamina jaaliya xaaliyani fa duuru minhu xaaliya liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngeen ji mbindeef day mboolem ku ma bañ rek dana la wuññi maanaam dàq la jële maanaam ba nga sori ma kon loolu wane na itam liggéey yonte bi kon ba tey loolu it ngëneel googu mi ngi ci mooy mboolem ñi nga xam ne dañ lay contre ak yi lay bañ da leen di sori day sori la sa diggante ñoom bokk na ci itam li mu wax ne xidmatuhu anni al uyuba adhabat wal istiqamatan wasafun wa habat mooy liggéeyal ko génne na ci man mboolem lu ñu di nuru sikk Sëñ Tuubaa xamuñu ci moom sikk wax dëgg yàlla waaye moom it mësta gis ne maanaam léppam daa jàpp ne ay sikk la waaye nee na liggéey yonte bi sallallahu alayhi wasallam mooy li ko laabal dindi ci moom mboolem luy nuru sikk jox ko itam istiqaama loolu lépp ba tey mën nañ ne bind la ci nun mooy liggéey yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci anam gi ma ko waxoon bokk na ci lim day jariñ mooy dana la génne ci mboolem luy sikk yóbbule ci ngën ji istiqaama mooy li gën a kawe mooy karaama gi gën a rëy yaa loolu la wax wa axbaru bi anal istiqaama nihayatu salaahi wal karaama wax na itam ne safa baqaa i kawniya xadima mubqin awniya bi man adaama sawniya bihi anil mukaddiri wax na ci lu bëree bëri wax na ne maanaam liggéey gi may liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo sellal sama nekk fi sama des fi maanaam bokk na ci li ma ci amee mooy des fi di dund gu jag gu sell goo xam ne dara luy nax du ca nekk am na feneen fu wax ne xidmatu xayril alamina ahmada alayhi taslima karimin xubida farraxat al qalba wa nafsi tayibat wa bi makaarihi li xayri dahabat yi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci li ma defal mooy dafay bégal sama xol di defar sama bakkan mboolem li ma bañ itam mu di ma ko dàqal day wane ne yooyu yëpp kon mi ngi ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy day defar xol di ca dugal mbégte
di la dindil sa sikki bakkan te li nga bañ lépp mu di la ko dàqal. bokk na ci itam yim ci wax mooy yasarillahu bi xidmatil makin kulla asirin raadahu kun fa yakun. mooy ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yombalal na ma ci lépp lu jafe woon mu ji dara jafeetul ci moom. loolu ba tey kon ci ngëneel yi am ci liggéeyal yonte bi ci la bokk mooy day yombal lépp lu jafe. waaw sëñ bi wax na ne mujj na dara jafeetul ci man lépp rek yomb na. ba tey wax na ne fa man yudim qasda wajhillahi xidmatahu fa innahu sawfa yaxda bil afiyaati. képp koo xam ni yaa ngi saxal di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir jëmmi yàlla kese, dañ ko def ngir dàkk ci xéewal yi ñu wax nii, waaye dañ ko def ko ngir yàlla kese, nee na kooki faw ay may yu kenn xamu nu mu toll dana ko dikkal. dana am ay may xeeti may yu bari yu ko dikkal te bett ko. ba tey itam wax na ne ala alladi xidmatuhu qad zaxzaxat li gayrina shaqan wa fawzan manaxa. mooy liggéeyal ko ak texee di dama dàqal mboolem lu di texee di. ba pare itam ak texe la ma xëccal damay xëccal ak texe ak mbir mu jag. loolu ba tey kon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy day dàq mboolem lu nuru ak texee di. texee di baatu wolof bi bu ñu ko waxee day mel ne yowmal xiyaam, waaye texee di shaqaawa bu ñu ko waxee ci arab léeg-léeg ñu jublu ci naqari xol. naqari xol da koy dàq nga xam ne toujours waxtu ne ak lu mën a xew rek da ngay bëgg. am na ñoo xam ni bu seen lépp jagoon seen adduna baax yu bari alal teewul dañuy bari ay mer ak yu leen di gaaw a tàngaloo. waaye kii xolam jag dëgg-dëgg nag xol ba dara du ko merloo fi ne lu mbir mi naqari day bëgg moom day yëg mbégte ci xolam. wala xol bu jag moo koy maye. loolu nag mi ngi ci liggéey yonte ba tey itam wax na ne bi xidmati afuusu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti. wax na ne itam loolu da koy wax rek ngir noonu mooy liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. ci liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam laay amee texe ci su génn àdduna jotee dañ demee ba dee ñëw. ci liggéey barkeeb liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay amee ak texe lépp lu ma rawoon nit ci laa koy jote. kon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nga cee jote lépp lu la mas a raw ci lu baax wala lu waay mas a am ci kaw suuf ci nit yàlla yi. ba tey itam wax na sax ne xabaatu kawniya abdallahi xaadima wa kawnahu liya yowmal xashri wa diini. denc bi may denc di ko waajale ëllëg yowmal xiyaam mooy nekk gi ma nekk di jaamu yàlla buy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yooyu foofu la buntu boobu yem mu aju ci li ngëneel li liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yàlla defal tawfiq ñu di ko liggéeyal ci anam gam gën a bëri. bu ko defee itam li ñuy defal sëriñ bi itam ci ay liggéey itam loolu lépp mooy liggéeyal yonte bi rek, ndax sëñ benn liggéey la am mooy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. soo ko bëggee liggéeyal moom Sëñ Tuubaa da nga koy liggéeyal ci liggéeyam boobee mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy diine ji mu doon jàngale nga di ko sàmm ak di ko jàngale sa kem kàttan. soo mënee jàngale ngay jàngale, soo ko mënta jàngale nag nga di jëfe sa kem kàttan li nga ci man te bañ koo saboote bañ a amee melo woo xam ni ñi jullit buñ ko gisee dañuy bañ lislaam